juróomi waxtu yu jara def ay ñaan. benn ñetteelu xaaju guddi gi. ci biir ñetteelu xaaju guddi bu nekk sunu boroom yàlla subhaanahu wa taala dafay wàcce ci asamaan su gën a suufe wax, ana ku may woo ma wuyu ko, ana ku may ñaan ma may ko, ana ku bëgg ma jéggal ko ma jéggal ko. saxiix al buxaari xadis qudsi. ñaar ci biir sujjóot jaam bi fu muy gën a jege boroomam mooy su sujjóodee, kon ñaan leen yàlla subhaanahu wa taala lu bari boo leen tollee foofu. saxiix muslim. ñett diggante azan ak iqaama. ñaanu diggante azan ak iqaama dafay jàpp, kon dee leen ñaan seen diggante. at-Tirmidi, Abu Dawud, Imam Ahmad. ñeent boo leen paree julli farata. Abu Umama radiyallahu anhu moo ne dañoo laaj yonente yàlla sallallahu alayhi wa sallam, yonente yàlla ban ñaan la yàlla subhaanahu wa taala di dégg? mu ni bu guddi gi di jeex ak boo leen paree julli farata. waxtu boobu mooy soo leen waxee ba pare at-tahiyaat ak bala ngeen di def taslim boo leen di jeexal julli. at-Tirmidi. juróom buy taw. Saad ibn Sahal radiyallahu anhu moo ko wax, nee na yonente yàlla sallallahu alayhi wa sallam moo ni ñaara ngi nii duñ ko bañ mukk, ñaanu bu ñu defee azan ba pare buñ noddee ak ñaanu suy taw. al-Hakim ak Abu Dawud.